dañuy sant yàlla vraiment bi nga xamee ne ñëw nañ fii tey fekkee si lii nga xam ne moom mooy autorail yi war a tàmbaliwaat man président de la république daf ma nommé fo GTS septembre 2020 bi ma ñëwee li ma njëkk a wax mooy dañu war a fexe autorail yi teguwaat ci kaw raay yi loolu nag yombul liggéey la xeex la lu bari la kon bu ñu yàlla indee tey ba ñu yegg si fii ñu ne dañuy tàmbaliwaat dañuy sant yàlla loolu itam pour yegg si fii dafa laaj lu bëree bëri dafa laaj d'abord ñu am raay yu baax loolu ñu ci félicité waa CFS yi nga xam ne ñoom ñoo defar raay yi ba tey ñu mën a daw mais dafa laaj itam nga am train ay autorail yooyu li ñu taxaw yëpp sama collaborateurs yi ñu ngi nii ànd ak man ñoom def nañ ci li war direction technique liggéey na ci lu bëree bëri ñu fa jaar ñëpp ba train yi tey mën a nekk mel ni ñu mel li koy firndeel nag mooy CFS dafa indi benn expert bu xool ndax train yi war na mën a daw mu xool wax ñu li ñu war a def yëpp lépp yemb na ba ñoom ñu ñëw ne train yi moom dara nekku ci loolu may ñu aussi ñu def ay essai maanaam di dem di ñëw te du am kenn ku ci nekk loolu def nañ ko ñetti yoon ba tax na loolu itam dafay dëgëral yaakaar bi ñu am ba tax na donc tey ñu indi fii ñetti autorail yoo xam ne ñaar ñi ci suba si lañ war a dem benn bi ci bëccëg ñaar yi ci suba si comme temps yi taw bi dafa bari woon mu am yeneen yuñ doon xool dañu wàññi billet yi ndax xamuñ woon ndax dañuy retardé yëf yeeg yu demee noonu mais li ma leen mën a wax mooy train bi war a dem ci bëccëg bi ak train yi daw suba yëpp fees na yi xam naa tey aussi yi ginnaaw suba yi dafay fees train yi nga xam ne ñu ngi Diourbel bi war a départ Diourbel suba itam nit ñaa ngi jënd ticket yi donc nit ñi moom namoon nañ train nag ñëpp xam nañ avantage bi moom ngay xam à peu près heure bi muy départ nga ñëw mu yóbbu la nga war a xam heure bi ngay yegg loolu bu dee liggéey nga amee di nga xam nooy organiser sa bés loolu lu am solo la biir train bi aussi ci nga mën a toog doxantu tuuti ñëwaat def li nga bëgg a def suñu train yi nag daf ci am wagon yoo xam ne dañ ko climatiser mu sedd guy yooyu la ñuy jaay ticket junne ak ñeenti téeméer mu am ci jar juróom-ñetti téeméer yi nga xam ne deuxième classe mais li ñu waxagul woon parce que dama ko bëggoon vérifier ba mu leer ma ne mu ngi dox mooy wifi bi moom vraiment wifi bu am solo la boo xam ne installé nañ ko ci biir ndax ñun itam dañuy xool ci projet phare bi nga xam ne moom la président Macky Sall def muy le TER donc dañu bëgg a yéegal suñ niveau ba foofu ba nga xam ne ëllëg nga xam ne jam ñaajo la ñu war a déparé ñiy wàcc ci TER bi dañuy jël suñ train yi buñ ci duggee du ñu gis benn différence bu mag donc ci loolu la ñuy liggéey donc loolu nag yal nañu ci yàlla jàppale ba nga xam ne lépp dinañ ko def ci jàmm. askanu Thiès waaye itam dëkk yi topp train bi yëpp ñoom ñi ngi ñaan peut-être ñi ngi bëgg bu màggal gi waas peesoo train bi continuer di daw est-ce que mën nga leen a firndeel ni train bi day continuer di daw wala day taxaw. waaw train bi moom bu lii passé màggal bi dinañ def bilan ak ministre des transports terrestres bu boobaa dinañ ñu wax li ñuy jublu mais ñun xam nga suñu yéene ñun waa GTS mooy train yi moom waratul taxaw. bu màggal bi passé semaine bi ci topp dañu war a dawaat ñaari yoon sax ci semaine bi yóbbu nañu ñu julli ji juma ak beneen jour ndax moyens yi permettre na ko train yaa ngi fi personnel baa ngi fi personnel bi bëggatul a toog dañ bëgg bu ñu ne remettre les trains sur les rails mooy mu continuer bëgg nañ aussi gàmm bi nga xam ne foofu train marchandise yaa ngi fiy daw ba Mexe bëgg nañ aussi suñ train yi wàcce pèlerin yi continuer ba Mexe jël nit ñi indi leen continuer ñëw Dakar te bëgg nañ surtout que ci gàmmu gi train bi déparé gare de Diamniadio parce que objectif wu train yi mooy ñu am connexion ak TER bi maanaam ku wàcc ci TER bi nga mën a dugg ci train yi ñëw ba Thiès wala nga continuer dem ba Touba wala nga continuer dem ba Tivaouane loolu donc loolu waratul taxaw ñu yokk ci yooni Tamba bi aussi ñu ngi koy defar foofu itam li gën mooy ñuy daw partout bu fekkee ne fii ba Gossas pare na wala Guinguinéo ñu commencé daw foofu di dem di ñëw ba muy yegg Tamba train parce que am na yeneen train yu gaare yi nga xam ne ñu ngi suñ fële am nañ train express bu sophistiqué am nañ aussi train de banlieue yooyu nga xam ne dama proposé que ñu yóbbu ko Touba muy daw diggante Mbacké ak Touba train de banlieue parce que Mbacké Touba genre banlieue la train boobu am na 10 wagons yu baax 2000 places la
chaque heure bu déparé 7 heures par exemple Touba ñëw Mbacké 8 heures mu déparaat Mbacké jëm Touba ñu di ko def noonu ba journée bi jeex parce que ville de Touba ni mu toll je pense que moyen de transport yooyu baax na donc am nañu objectif disons relancer waat chemin de fer ci loolu sax am nañ suñu partenaire indien yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jëndal train yi ñoo ko lebal état du Sénégal dafa fay ba mu jeex ñu ñëw xool train yi gis ni ñuy liggéey dem ci suñu atelier yi gis suñu liggéeykat yi ni ñu farlo ñoom dañoo bind ministère de l'économie bu bind ministère de transport ne leen ñoom pare nañ pour defaat 30 milliards ci li nga xam ne mooy train yi donc ci loolu man def naa benn requête boo xam ne dañu war a jënd train yoo xam ne mën na dem ba Bamako mën na dem ëllëg ba Ndar ba feneen a feneen ak train marchandise pour que li nga xam ne mooy mission GTS ñu mën ko doxal donc wax dëgg yàlla gis-gis bi sori na ci wàllu autorail parce que autorail économie la autorail day gaawal commerce autorail day joxe confort day joxe sécurité accident yi wàññeeku donc lu ci état def rek war na ko xeeb parce que autorail moom c'est l'avenir de notre pays c'est l'avenir de tous les autres pays feneen foo dem ñi état yi bëgg lu baax dañuy am train transport rek la ñuy def lépp loo fi gis li ñuy defar ci gare ci yoon CFS moo koy defar CFS nag mu ngi ci ndax gare bi ku ko gis xam ne ñu ngi koy liggéey noonu lañ defaree gare yi Diourbel ak feneen ñoom vraiment aussi ñu ngi ci waar bi donc ñun ñëpp dañoo bokk benn équipe di liggéey pour que train bi démarré wax xaar bi xëyuñu rek ñëw dawal dañ ko càmbar ay yoon jóg dem nañ ñetti voyage yoo xam ne dañ doon xool nu mu mel passage à niveau yi communication bi loolu yëpp def nañ tey boo demee ci passage à niveau yi gendarme yaa ngi fi donc vraiment Sénégal yëpp moom defe naa yëg nañ ne autorail bi mu ngi daw loolu nag ñu leen ci gërëm di leen di sant ndax yéen la yéenay waxkat yi bu ko defee yéenay yóbbu information bi fu nekk loolu aussi dañ leen ci gërëm di leen sant parce que da ngeen war a participer ci développement réew mi ni ngeen ci participer moom mooy di yëgal nit ñi li xew ñuy xam li nga xam ne moom moo am solo ci mbir mi donc loolu je crois que dafay baax aussi ñu sant leen ci gërëm leen